bismillahi ma fentati way wu yey ci kii ma ko way Shamsu diine leer gu du fay soppi Cheikhu Tijaan Cheikh Bachiru yaa jara way moo taxit ma sax di ko way duma taay ci di ko way yaa di soppi Tijaan Cheikh Bachir xëy na dina ñaan ndax ma am mayu saawaan mayu rëy te sut asamaan mayu Cheikhu Tijaan Cheikh Bachir sa baay Ousmane mi la jox wirdu Tijaan ki ko jox ca kaas yi mu naan moo di Cheikhu Tijaan Cheikh Bachir nangul nañu la li nga am gërëm nañu la say waajur ñaanal nañu la ñaanu Cheikhu Tijaan Baay Ousmane ak Maam Abdou Baay Ousmane ak Maam Abdou ñoo waral nga am kaddu ñoo la sol daa di faddu fekki Cheikhu Tijaan Cheikh Ahmad Bachir ku la gis Cheikh Abdou Salaam mi la gis Seydina Ousmane la gis na Cheikhu Tijaan Cheikh Bachir mii billahi ku ko roy Cheikh Abdou Salaam mi la roy Seydina Ousmane la roy na Cheikhu Tijaan Cheikh Bachir yaa ka taaru lool ba mel ni muxtaaru foo ko gis moo ngi wéeru ak Cheikhu Tijaan Cheikh Bachir peeg na mboolem fan yi Sénégal xam peeg ba peeg bépp xam-xam peeg na yoonu Tijaani Cheikh bi sag Tijaan dafa wér topp la si ñun dafa war Cheikhuna yaa ka am leer yaa di dëgg Tijaani Cheikh Ahmad Bachir a waral ma bëgg Cheikh ba waral bayti bu ñëw ma mu jël tu Cheikhu Tijaan Cheikh Ahmad Bachir yaa waral man maay safooram maa ngi dawalal waaye moom moo tax ma bëgg Cheikhu Tijaan Cheikh Bachir yaa ka waral ma bëgg Cheikh ba waral bayti bu ñëw ma mu jël turu Cheikhu Tijaan Cheikh Bachir xam naa sa cofeel man li la Cheikh Tijaan a jaral moo waral ma wéy te mu jël turu Cheikhu Tijaan Cheikh Bachir xam naa sa cofeel li la Cheikh Tijaan a jaral moo waral ma wéy te mu jël turu Cheikhu Tijaan yaa Allah maa ngi lay ñaan nga defal Ibnu Ousmane gudd fan ànd ak iman sax ci yoonu Tijaani yaa Allah buur bi defaral ay mbiram yàlla na barkeel càkkutéefam yombalal sax ci yoonu Tijaani julli yaa xéewalam ya yàlla na sax ci sax baam ya surtout sangam ya maami Cheikhu Tijaan yow rek yaa am safar mel ni nag safar mel ni macha allahu taala Mouhamed Cissé Al Fouti as Seydi wiyu comme niñ ko miinee di waxee rek moom chauffeur pilis la Fuuta la jógee waaye dagg ay yitteem yëpp di dawalal Serigne Mouhamadul Bachir di jàngee ci daara ji ay darsoom boole keeku ay liggéeyam waaye di tagg Serigne bi ay xasida yu am solo ñu ngi sant yàlla bu baax ginnaaw bañ dellu ci waatee ci jotaay bi ci kàttan yàlla ak mbaaxam Cheikh Mouhamadul Bachir xanaa dañ koy defal tapis rouge rek incha allahu taala ganiyun an taarif la ndax ci dëkk bi la juddu waa dëkk bi xam nañ ko xam ak zahir waaye baatinam damay wax ne mbindeef mënu koo xam lillahi alhamdu wa shukuru firnde bi mu ci mën a joxe bu gàtt rek sa baay jula jur yar la defar la ne la Bachir bu la neexee mbindeef yi mën nañoo ginde ko ci yow man nag damay wax ne moom Bachiran li taa'ina aljanna waxtaanam yëpp ak njàngaleem yëpp day bégle gaa yi ko topp ajana waaye nadiran lil aasina annaar
muy xuppi ñi mooy yàlla di leen xuppee safara dëpput inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadiran fa lillahi alhamdu wa shukur nga xam ne kenn la koo xam ne li wéykat bi wax rek dafa taxaw taxawaayu mbooloo mën na ko wéyal loo taggee sëriñ bi mu ne fa anta fardun maqaamal jamee qumta bihi wa kam yaglibul farda al alafa min nasami sëriñ bi xanaa ñu dugal la ci thème bi mu ngi bëgg a waxtaanee nay ak tabe fan la koy sukkandikoo ci alquranu karim ak ci sunnaab yonentu yàlla muhammadin ak ci mbindum alxalifat alhaaji muhammad ñas radiallahu anhu ak gaa yu baax yi bu ko defee kon sëriñ bi tafaddal mashkuran mahjuran la fadda fuuk sharaha allahu sadrakum wa ataala baqaakum wa adama zillakum wa ataakum bi sirri la ilaha illa allah muhammadu rasulullah tafaddal mashkuran mahjuran bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بك يا علي يا عظيم يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجود والكرم يا ذا الجلال والإكرام صل وسلم وكرم ومجد على حبيبك المصطفى وأمينك المرتضى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى حضور الكرام والمشاهدين أحيي كل منكم باسمه واسم عائلته بتلكم التحية المباركة الميمونة تحية أهل الجنة والإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فهذا سلام حليف للدموع الشوابك mbokki jullit yu tedd yi sang yu baax yi dajee ci jotaay di pàkk ci pàkk góori yàlla yi di pàkk bu sell pàkkub quraan pàkkub turu yàlla pàkkub leer di dëkkub soorom maa ngi leen di boole yéen ñépp ñu fi dëkk ak ñi fi dikk juróomi baati ne yooyu yàlla boole muy jëmmi jàmmam di yërmandeem di barkeem yàlla nañu ko boole lambal ko képp ku ñu xam ak lépp lu ñu xam ba ilaa yawmi diin ma jagleel ci nuyoo bi xaasal ci sama kilifa sama baay Kéba Cissé mi nga xam ne tey mooy baabul xadara mooy xalifatal xadara ñaanal ko yàlla guddal fanam wéral ay cëram waaye ñaanal ko it rakkam ju baax ji ci wetam tey ñoom ñaar ci góor la ñuy xoolee jëmmi suñ maam Aliou Cissé muy suñ baay alxaaji Mouhamed Cissé maam Khalifa Niass radiallahu anhu la ko suñ maam Aliou tuddee ba mu ko tuddee wax ci ay mbir ci ndawam yàlla dogal gaar feeñ ci ay gëtëm mu jox ko baay Khalifa moom maam Aliou ne ko kii laa tànn ci sama njaboot tuddee la ko waaye yàlla dogal na lii gaar ci moom mu ne ko du ko tee faj soxla waxuma faj soxlay boppam ak njabootam waaye mu ngi faj ci soxlaay jaami yàlla yi lu ñu bëri tëli Baye Alaaji ñu ngi koy ñaanal di ñaanal Baye Kéba waaye di leen jaale Baye Mbaye Cissé ne ngeen daaw ci waxtu wii ñu ngi leen di tudd ñu des fi di dund ren yàlla yóbbu na leen ak rakkam ja di caatu maam Aliou at mu doy waar la ndax taawu maam Aliou ak caatam la ci yàlla boole yóbbu ci diggante boo xam ne bu gàtt la moo tax ñu boole leen rendre hommage ak ñeneen ci njaboot gi kon ñu ngi leen di wàccuwaay wi gan yi seen gan la bis bi seen bis la mbir mi seen mbir la waaye yàlla na leen jig yàlla na ngeen ko yàggee lool li may ñaan yàlla daal yéen ñaar bu ci kenn dund at yu xees atu Mawlana Cheikh Alaaji Abdou Salaam te nay ànd ak wér nag ak faju xaajo ak teraanga ju sax dàkk ma nuyul leen nag yéen ñaar ñi dikk ci dëkk bi di ay gan tey sang mu jiitu ca borom bis bi xalifa maam xalifa Baye Cheikh Ahmad Tidiane mi maam xalifa duppee sëriñam ba Cheikh Seydi Ahmad Tidiane da ko njëkk a tuddee doom yàlla dogal kooku dellu Baye Khalifa Niass radiyallahu anhu ne Cheikhu Tidiane sama kër nag woote wuyu laa ca xam Cheikh na ko déglu ma
mu dund moom alaaji Mouhamed Khalifa ba am wala ba sës at yi sang bi sallallahu alayhi wa sallam dundoon te moom muwaafaqaatam ak yonent bi dafa jéggi woon dayo mag ñi xam ñëpp ragal na daal boo moytuwul alaaji Mouhamed bu amee at yonent yàlla Mouhamed day wuyu ji boromam foofee la ko yàlla wërsëgal leer muy xalifaam bii tey Cheikhu Tidiane ne ko tuddee ma ko danaa la ci bégalee da nga dund at yu toll ni sama at ya moo tax maam Khalifa lépp yonent bi la ko niru waaye li mu at yum dund Cheikh Seydi Ahmad Tidiane la ko niru wa bi thamanina aasha cheikhu mujtahida fi taati llahi wal anwaaru tasdaxifu sababu xéwal googu yàlla defal alxaaji Mouhamed Khalifa jaar ci tëbbëg sëriñam Cheikh Seydi Ahmad Tidiane mu ngi sababoo ci njabootam gii ni nga mën a waxee ne maam Khalifa sagu baayam alaaji Abdoulaye la baayam alaaji Abdoulaye ci njub la judd ci la yaru ci la màgg dund jaamu yàlla 33 ans bokk ci mbébétam teg yonent bi bët yaqdatan bi laa manaami jaar fu góor yàlla di jaar amu ko ker ba alxaaji Mouhamed gane àdduna la am gis yonent bi yaqdatan bi laa manaami teraanga gu toll noonu xalifa maam Khalifa bi am na ko ci baayam Khalifa Niass ba mu gane àdduna Cheikhu Tidiane feeñu ko ne ko tuddee ma ko danaa la ci bégalee ne da nga dund at yu toll ni sama at yi alhamdulillahi rabbil alamin waxoon ci moom wax yu bëree bëri yoo xam ne yàgg naa di ko nettali bokk na ca mbindu baay Khalifa la ne ku ñuy nangu ak ñaanam la bokkoon na ca ne kuñ toppewu dara la kuñ may yàlla la ca xadaraab yàlla ba wax sax ne ñu ngi ko boole ci awliya yi ñuy tuddee ahlul malamitiya ci seen biir ñi ñuy tuddee ahlul istidlal mën nga ñëw na leen may ma ndigal ci may jàng suratul ixlaas ñu ne la jox ma million dama la koy jaay ñoom ñooy ahlul istidlal biñ ko jëfandikoo nag loo leen jox rek ci jaami yàlla yi lañ koy defar moom ci ñooñ la bokk gis nga bu jugee ci gàmmu gii tey lu ko fi topp bu demee balaa jant bi so mu tasaare ko ci jaami yàlla yi xalifa bu mat xalifa la yàlla na yàlla dolli sagam muy wéy di sagal diina yàlla na yàlla dolli suturaam yàlla na yàlla dolli teraangaam te nangu ay ñaanam ci réew mi nangu ko ci njaboot gi waaye sàmmal ko xadara bi nuyu ñaareelu ganam ki nga xam ne ni kër gi nekkee kër maam Khalifa Niass la doonee kër baayam ndax kër gi kër ak sëñ Aliou la te sëñ Aliou wa ko joxo ñooñ junji jëmee ci moom sëñ Aliou wa tëjoog moom ci néeg ne ko sëñ Abdou Salaam su yàlla dogaloon ma dajeeg yow te fekkul ma am sëriñ yaay doon sama sëriñ te booba sëñ Aliou mag na sëñ Abdou Salaam ci at lu bëree bari ndax sëñ Aliou Cissé ak maam Khalifa Niass ñoo maasee ci ay at wax ak moom ba noppi lu amul seede baaxut sëñ Abdou Salaam ci nettalik làmmiñam nee na ma sa maam Aliou Cissé ku ma yéemoon la boobu jamono de sooram ak lu muy doon dikku diine ak ñeenti soppe laa fa am ñaar ñu góor ñaar ñu jigéen waaye tey dëkk bi yëpp ay soppeem lañ dëkk bi yëpp soppee ay njabootam lañ foofu la ñu baax ñëpp jaaroon mu ne ma nu ñuy teralee sang di ko teralee sëriñ rek sa maam Aliou teralee na ko ma ko keroog ci néegam te man xam naa ne léppam Khalifa Niass la te maam Aliou nekkutoon taalibe n'importe qui kër Khalifa Niass de Baye Alaaji mu ndaw mii taw maam Khalifa moo ne sëñ Aliou Cissé doomi maam Khalifa Niass du jëfandikoowul secret bu mu bind amul nee na du góor du jigéen daan na ko yaatal nag ci xóotal li ma bëgg a wax rek mooy ku jeexoon takkale ci maam Khalifa waaye amin la woon ci moom yeggoon nag maam Khalifa lépp lu taalibe yi daan dajale ci hadiya ci ziar yeeg bis yu mel noonu ci loxo sëñ Aliou Cissé lañ koy teg yeneen tool yi ñu koy bayal ci tund yi yëpp buñ ko bayee ba nawet bi wàcc ñu def ko xaalis ci loxoom lañ koy teg mu azakal lam cay azakal daal di ñëw indil maam Khalifa addiyee dëkk sàngam tool dëkk sàngam di leeral Baye Khalifa na ko sëñ Aliou jaru ko man xam naa ne paas bi nga passé indil ma ko sax boole woo ko ci maam Aliou moomu yeggoon na ci mën a représenté Baye Khalifa ak baayam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu ci jafe-jafeeg jamono wuuti ci sëriñam maam Mamad Kare ndax yàlla dogal na damay wax ci histoire Sénégal li may souligner nii dafa am lu tax ma koy souligner na wax bu dul am seede rek baaxut dégg ngeen ci histoire ñu wax guerre mondiale doomi Seydil Hadji Malick des na fa mu nga France ñu ngi koy ziyaara dégg ngeen ci histoire ñu ne doomi Cheikh Ibra Fall des na fa tudd nañ lu bëree bëri ci mag ñi waaye dégg ngeen doomi Alaaji Abdoulaye Niass ju des ca guerre ba du première du deuxième kenn demut ka leen wuutu oon ba demuñ mooy sëñ Aliou Cissé mii dem na première guerre mondiale dem na deuxième guerre mondiale 14 18 39 45 mujjoon dañ ko nommé lieutenant de guerre ci armée française mu déggoon fukki làkk ak ñaar
anglais ca la bokkoon France ca la bokkoon loo ci wax mu xam ko mën koo interpréter soose bambara joola noonu lañ koy limee ba muy fukki làkk ak ñaar intellectuel la woon économiste la woon it moo tax Baye Khalifa daan dem na ba waañu ziyaaraam te xam nga waañu ñeeseen neexut a réglé waaye lu waañu ziyaara bi rëy rëy sëñ Aliou way wax sóor leen nangam bi maanaam bu njëkkee yóbbu leen barab sàngam dal sàngam dëkk sàngam ba lépp mat mu doog a dal sol yéreem ñëw ci géew bi Baye général Seck la ko Baye Khalifa Niass boole woon radiyallahu anhu ñoom ñaar ñoo demandooroon ci guerre bi kon wuutu na leen ca guerre ba waaye wuutu na Baye Khalifa Niass ci jëmmi njabootam radiyallahu anhu sëñ Aliou moom moo fàkk kër gi moo joxoñ sëñ Abdou Salaam moo wax Baye Ousmane ci seen jotaay boobu bañ génnee bi ma koy nettali ci aw yoon maa ngi ànd ak sama rakk Ibrahima mu ne moom booba sa baay atam yi dana war a neexoog atu Ibrahima muy génn mu ne sa maam Aliou woo ko ne ko Ousmane kaay sa baay ñëw mu nuyoole koog man wax ko ay wax yam ko waxoon bokk na ca lii may wax moom sëñ bi du ko nettalil boppam waaye Baye Ousmane nettali na ko moom mbiram dara du ci nëbbi ci ëtt bi la koy nettali ne maam Aliou def na ko Ousmane xaw ma fu may fekk ëllëg waaye waa jaa ngi nii jàpp ko téye ko dénk naa la ndax xam nga lu mu doon ci yow yaa ko war a ñaral na nga ko ñaral Baye Ousmane daan na nettali na ba ci yoonu faasam ndax 29 ans la am aji màkk boobu amagul soxna ci ndigalal sëñ Aliou Cissé am kilifaay mayee loolu ñib si denc soxna ci at ba ca topp at ba ca toppaat mu dem Faas ziyaara ji Cheikh Seydi Ahmad Tidiane nee na gis na fa jàllaabe bu rafet xelam na yar ci waxi baayam jam ko waxoon ci sëñ Abdou Salaam mu jënd ko ñëw andil ko jox ko hadiya nettali na yéen ñëpp ngeen di dégg ne ba mu ko joxee kerek la gëj a xam lu yére di jar daana ca teg ne te fii ma dëkk kenn gënul ma fi yére yu ñuy sol kon sëñ Abdou Salaam li mu bëgg a wax kër gi këram la waaye nag yàlla boole ko fi ci mbokk ndax magam di taw baayam moo doon sëyal suñ maam Alsane Cissé mi ñu tuddee suñ baay Kéba mii muy suñ maam Awa Guèye yàlla dogal dañuy wax ne amul sax waaye am na fii njaboot dañoo dundut buñ dundoon tey ay jarbaatu Cheikhuna Alaaji Abdou Salaam ñu ngi ci biir kër gi waaye yàlla def na ay sëtam ñu ngi fi doomam ñu ngi ci biir kër gi kon fi la bokk ci deret ak ci mbokk waaye ci pas-pas it li ñuy téye ci nitu yàlla la borom kër gi téye woon ci moom moo tax doomi sëñ Aliou Cissé yi kenn amul sago ci sëñ Abdou Salaam Guèye moom it amul sago ci ñoom dégg naa mu wax sama baay ne ko yow surtout ak sa mag Ibrahima Cissé yàlla moo ma leen bëgg la depuis ngeen di ndaw toog naa mu toog sama baay Alaaji Cissé toog mu ne ko bëggal naa la sama bopp warul naa la loo wax yàlla ci buntab Cheikhu Tidiane dana xam kon nag bu xalifaam teewee ñëw na ci këram Cheikh Mouhamadul Fadal ñëw na nam daan ñëwee ànd ak njabootam bari na ñu ko mënoon a wuutu ña ko mënoon a wuutu sax yebal na leen ñu jiitu ko ku mel ni Cheikh Hassan ku mel ni Cheikh Mukhtar ku mel ni Cheikh Omar te ñooñ day nañ ko sëkk ay kuutalaay ndax ñooy wéttalam bañ demee mu ne moom du wuutee guddi gi day des ak ñun loolu sax la ci kër gi waaye matal nga kóll rek sa baay mu ngi ànd ak jarbaatu Cheikh Abdou Salaam bu ñuy wax sëñ Boubacar Ba di borom xam-xam ku wattu alquran di tarbiyaab Cheikh Abdou Salaam ñoom ñaar su ma leen tuddee yóbbuwaale na kuy doomu soxna ku jugee ci tund wi ñëw ci barab bi ci diggante Njaay ak Joosong ak Jalaba ak Kebbi Kuude ak Kebbi Añsu ak Kër Faafa ak mboolem dëkk yi waaye ma beral na yóbbu xaas ki fi représenté njiitu réew mi tey muy préfet ak sous préfet def nañ ci bis bi luñ mosta def mooy lan teew ak seen jëmmu yëkkati kàddu loolu nag ku def loo mosta def wallahi am loo mosta am la taxit defuñ ko woon ñun ñoo ko mosta sàkku ndax lu bari fi réew mi tolloon benn ñaareel ba mooy ki sos bis bi moom ak taalibe la doon dund mu ragal bu ci dugalee nguur rek bu yàggee leneen fenc rawatina nguuru jamono fi mu tolloon mu téye ko foofu waaye nag bis bi dafay dem ba dafay dépasser dëkk bi bisu commune bi la kon nag moomeel ak njiitu réew mi la ni mu nekkee moomeel ak xalifa général yi rawatina bu njiitu réew mi teelee wax ñëpp di dégg ne dafa fas yéene def ay jéego ci diine ji ànd ak nitu diine yi ci lépp lu ñuy yëngatu kon nag waxam jooju dëppoo na ak li sous-préfet wax ne loolu la ko dee loolu la leen dee ñoom ñëpp ci mbind pour ñu koy teewal ci jotaay yu mel nii di rafetal kàddu ya di ca def seen am-am te li gouvernement bi am ci ay force yëpp ñu andi ko ci bis bi pour sécurité doy pour lépp yéwén ñu ngi koy sant di ko gërëm maire bi sous-préfet bi préfet bi gouverneur bi ministre de l'intérieur ba mu yegg ci président de la république président de la république nag sama toomaa moom dama koy ñaanal yàlla ñaan ak xaas yàlla bu ko cet jàpp damaa dégg mu ne yéene ju rëy
ak yaakaar ju rëy moom moo am yéene ju rëy ci réew mi comme ni ko doomi réew mi amee waaye réew mi am ci moom yaakaar ju rëy ixtiyaarul muxtaar la nag dafa am ku réew mi doyloo ba mu waxee rek li ëpp ci waa réew mi na waaw kooku doyloo ko tànn ko ñu ne ko doy nañu ixtiyaarul muxtaar la bi mu faloo bees ku ma jege dañ daan waxtaan ci biir mbir yi mu ne ma boo ñu doon xalaatal loo ñuy wax ma ne ko ñaar daal laa koy dénk bu njëkk bi mooy ki ko tànn ba sénégalais yi fal ko bu mos a nangu nit dox digganteeg moom bis bu ko defee yetu wilaaya dal ci kaw bu kenn dox digganteem ak Ousmane Sonko beneen bi mooy bu kenn dox digganteem ak sëriñ si ndax boobu am na kàddu yu ñuy ruumandaat di wax ay waxi sabotage su sàgganee ba nit ñi dox digganteem ak sëriñ si li mu bëgg ci réew mi du ko am day échec ak lu mu am xam-xam ak lu mu am jub ndax réew mi ci constitutionnel bi du ñu wax ne république islamique la comme ni ñu ko waxee ci réew mu mel ni Mauritanie mais xaqiqatan moom la moo tax kenn mënu koo doxal te jaaroo ko ci nitu diine yi Bachir nag son excellence damaa dégg ci fan yi bi mu demee ci jàkkaay Cheikh Omar mu wax ne réew la bugg a defar te ku bugg a defar réew da ngay defar nit mu ne te ci lim xam nit ku ko bugg a defar ci diine dong nga mën a jaar defar ko Sidi Mouhamed Diagne mii moo ma ko tegal ma ne ko li mu wax nii moom waxi aarif la aarif nag yàlla dana koy feeñalee fu ne ma ne ko Cheikh Abdou Salam mi dul fen te wax ko ba ñëpp dégg ko te ne kuy fen doo waliyu laa waxtaan ak mu nettali ma adduna jaaral ma ci histoire politique li mos a xew ci Sénégal du ma ko laaj benn journaliste ndax laa meñu Sëñ Abdou Salam mu ne ma bi Senghor jugee France ñëw di wër di def tournée andi nañ ko ba andi ko ci tund Saalum bu mu jumul Sokone lañ defee woon meeting ba wala cérémonie ba gars yi def ci politique bu rafet kuy kilifa ak diina ñu bind la lettre yegal délégation ñu ñëw waxtaan ak yow ci yéene ji sàkku nga teew Sëñ Abdou Salam nag sëriñ bu xam yàlla la te xam jamono nee na mu jug ànd ak ñi muy ànde ba mu ñëwee toog ñu jox ci kilifa yi teewoon kenn ku nekk benn exemple ci discours am Senghor doo ko ñëw wax français wax olof Cheikh Abdou Salam la ko soxal ci discours Senghor bi ba tax mu ma koy nettali mu ne président Senghor def na ca wax jooju wax naa ko Mouhamed Diagne ma ne ko xaw ma bind na ko wala déet waaye bu ko Senghor bindut ci ay livre am ne ko gaañi yaxal Senghor daf ca wax ne nit mënul jiite am réew te xamul diinaam baat boobu rek la Sëñ Abdou Salam takk ca wax ji nit mënul jiite am réew te xamul diinaam waxul nag diinaay l'islam waxul diinaay christianisme waaye xamul diinaam la wax nga dégg ci ne force bi état am kuñ ko teg sa loxo boo nekkul insaanul mutadayyin faaw nga bew te boo bewee sànq sa peuple toroxal leen alakal leen diine rek moo la mën a yar orienté la nga bugg a yëkkati sa force bu ne la mukk sa borom ci sa kanam noo tiimee sa askan force boo am ci ñoom malaaka yeeg sa borom am nañ ko ci yow foo jaar ak jaam ñi mën nañ faa jaar ak yow ëllëg nga dal mu ne président Senghor ne nit balaa mën a gouverner dafay xam diinam lu tax kon ñu bëgg loo gëm ñu ne gouvernement dañ cee war a seppi diina nañu catholique sax jiite waaye na gëm diinaam te na ko xam diina yëpp diina boo ca xam mu xormaal loola doomu aadama bëgg loola nit tabe loola am loola yërmande taxawu loola saw askan damay wax ne li ñuy jiitee am réew benn diine wuteewul ci ak moromam muy kulliyaatul xams kon nag su kii toogee wax ne ku bugg a defar réew defar nit te kuy defar nit ci diina nga koy jaar ma ne waxu président Senghor ba ma fekkewut te Cheikh Abdou Salam nettali ma ko te jàpp naa ne dara taxul mu nettali ma ko lu dul bu ëllëgee ñu koy nettali comme référence ah wax jooju wax ju am yaakaar la ñu am yaakaar ne it ne insaanun mutadayyin la du yaakaar sax yaqin la kuy jaamu yàlla la ku bëgg diina la ñi mu ànd ak ñu bëgg diina la départ bu rafet nag am na ko lu yomb la waaye arrive bu rafet moo jafe moo tax ma ne nañ ko ñaanal yàlla musal ko ci cat ak làmmañ waaye it nag danañ ko soññi ñu ngi koy ñaanal di ñaanal réew mi fekk mu ngi tegu ci yoon bis bu teggee tànkam fi mu ko teg ñu ba ko ñaanal réew mi ndax kenn moomuñu yi xorma gii mu wane ci nitu diine yi ak teggiin gii mu wane ak fullaal gi mu fullaal dong daara yi ak sëriñ daara yi ba julli korite génn wax ci ñoom président de la république mu ngi koy door a def xorma jooju yàlla na continuer ak moom billahi bu continuer ak moom dana réussir te Sénégal dana dem dëkk bi dana soppeeku dana dem bi élection yi jublusee sama xol bi mënta faral kuy politique Cheikh Abdou Salam ne ma neen kilifa gu mag dafa ñëw ci Cheikh Omar Ndaw ne ko diw laa bëggoon ñu jàppale ko day woteeg diw
te moom ñoo bokk diina wax ba daaneel Cheikh Omar Ndaw ne ko ñaar ñuy xëccoo àdduna man Omar ku ma ca falal damm am ci diina ji waaye ma ñaan yàlla ki gën ci réew mi yàlla teg ko ci suñ kanam ñu nangu mu yilif ñu kon sama xol bi mënta faral kuy wut àdduna waaye faral na Sénégal nag looloo tax bi élection yi jublu see am ku naan la ñaanal ma ne yàlla tànnal ñu ki gën ci réew mi ni ko kilifa yi di ñaanee booba yaakaar naa ne ñii ñoo gën ci réew mi waaye nit ku ne niñ la yoree rek ngay doxee ma tëdd gént ñu tegal ma ñaari liir ci sama kanam ne ma kii sa turandoor la yow lañ ko tuddee ki ci des nag du sa turandoor waaye yow yaa ko téye tudd ko ñaari liir yi daal koo ci ñaanal rek moo doon président maa ngi doon wax ne nitu diina du parparloo waaye lim jàpp ne moo gën sañ na caa ñaan bi ñu ñaanee ba gént gi am ma gàkk ma ne liir bi yow lañ ko tuddee liir bi ci des tuddee wuñ la ko waaye yaa ko téye tudd ko te ku ci nitu diine yi ñaanal mooy falu ma ne gàkk naa sim tuuti mu mel ni jotaay bi dafa soppeeku ñaari liir yi màgg nañ ka fa jiitu nag mooy ki nga xam ne man maa ko tudd ku mujj ka mooy ki nga xam ne man lañ ko tuddee ka fa jiitu ñëw jox ma loxo ma ne ko muñ leen te xam ne am ngeen ndam seen ndam mooy kenn foogul woon ne réew mi danañ def élection ci jàmm ak salaam te du tàkk fi ngeen jaar ba jàmm am ci réew mi élection yi dal loolu yéen bu ngeen perta it doy na leen ndam mu ne ma loolu de dëgg la waaye nag bëggoon naa ba mu ne bëggoon naa rek ma jàpp ci loxoom ñuy nuyuwante loxo bi mel ni lu rëq ku ñaareel ki ñëw kooku moom joxante wuñ loxo waaye dafa taxaw rek jàng ab ayat alquran man ma daaneel ne wallahu ghalibun ala amri bi ma xëyee kilifa gu mel ni Baye Cheikh mi laa jot téléphone ne ko man dee gént moom yombul ma dafa mel ni sëñ Abdou Salaam daf ma koo hiitoon ndax daf maa sonaloon ci ndaw waaye daal li ma gént nii mu ne ma dafa mel ni gént gi leer na de ndax ci candidat yi daf ci am ku tudd saw tur ma ne ko waaw mu ne ma ki ma jaaxal kay mooy kiñ ne yaa ko téye tudd ko liir bi ndax da ngaa am doom ju tudd Ahmadou ma ne ko waaw sama taaw Seyd Ahmad Tidiane laa ko tuddee mu faatu ma amaat kenn tuddee ko Ahmad Taha mu ne ma kon leer na ma ne ko waaw léegi nu ñuy def nag mu ne ma liñ la woon kay leer na bu la neexee ñaanal bu la neexee bul ñaan te ci yooyu jamono boo doon yëngatu ci kurus saa yoo xoolee rek keneen ka lañ lay wan ne mooy gañe waaye wallahu ghalibun ala amri gis nga fa yàlla di falee nit ak gut fa jote ut fa lu dul ñaan yàlla borom ñaan yi pire nag ñoo ñaan ba ñu gañe bu leen kenn gëmloo ne gañe u leen ci ñaan waaye borom ñaan yi pire nag laa wax borom ñaar yi pire ñoo ñaan ba élection yi am ci dal ak jàmm ak salaam ba réew mi tàkku kañu gañe nangu am na ndam nag ndam lu rëy rëy su leen neexoon ñu nekk fi di fippuwante ak jaayante doole day métti ci réew mi dangu ñoom am nañ cant ak gërëm ak njaaraama ci wetu dénkoon nañ leen laajaat leen lañ leen dénkoon ñu delloo ñu ko ci jàmm salaam ci lu du benn fitna ñi ci des nag mooy ñi gañe yaakaar ji ak yéene ji ak sas wi mu ngi ci seen kanam suñ góorgóor leen nitu diine yëpp jàppale leen suñu yaafuusee nag ñun diina lañ am buñ desalee gannaaw diina ñu teg leen fële moo tax ma ne waa ji lu ngeen mën a wax ki fexe ba sénégalais yi fal ko bu mu ko mos a war benn ñaareel ba bu mu nangu ko dox digganteem ak sëriñ si boobu dafa gudd benn génn sim tuut ma gis xalifa bu mu seeti mel ni doom juy ziyaare si baayam tey taalibeem xorma ji muy amee ma ne yaakaaroo ngoogu yaakaar jooj nag laa bëgg sëriñ bi nga ñaan ci wax nga ko léegi bi élection yi jublisee bi ñu jógee ci tournée bi tëju nañ maa ngi yow ci néeg waxtaan waxtu ci élection yi ma wax la li ma liir wax la li ma jàngat ak li ma ragal nga dalal sama xel ci côté yu bari ne ma mbirum yàlla noppi na te nii lay demee waaye nag ñun danañ am mat ak mandu gu toll ni ñaan nañ yàlla li ñu koy ñaan waaye danañ ne teg kenn du dégg suñu baat mu ne ko aw góor ndax innal muluka kat ida daqalu xaryatan nafsaduha wa jaalu aiddata ahliha adilla wa kadalika yafalun bokk nga ci sëriñ si sagal seeni taalibe ci élection yii yàlla na yàlla sàmm la